ADS mooy mouvement bu bés bi nga xam ne maire bu Sali Porte Dall taxawal na ko ci week-end bi ñu génn. Yaakaar naa ne war naa ye toll aussi si yaakaar comme ni ma ko waxee woon bi may dem si législative yi passé war naa ye mën natt sama bopp pour créer loo xam ne man ak sama staff ñun ñoo ko bokk toog xalaat jàpp ne alliance pour le développement du Sénégal war na mën a judd ñu doxal ko comme niñ ko xamee. Mouvement boobu nga xam ne Ousmane Guèye taxawal na ko mooy firndeel génn gi nga xam ne génn na ko parti socialiste. Ni ko appellation bi xamee parce que jàpp naa ne au niveau de Sali prouvé nañ lu ñu mën a tax ñu am yaakaar ne war nañu gën a yaatal sunuy jéego sunuy pexe surtout nag fi nga xam ne moo ñu gën a jige muy le département de Mbour. En tout cas liggéeyal Sali liggéeyal département bi liggéeyal région bi liggéeyal Sénégal moo tax ali. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ADS xam leen nañu ne bugguñu yem rek ci taxawal mouvement te defuñu dara. Li am solo mooy ñun incha allah ñu bokk si candidat yi nga xam ne incha allah dinañ nekk si liste pour dem élection législative. Loolu moom lu leer la lu groupe bi décidé la te loolu man mi nga xam ne aussi man la yàlla teg si bopp groupe bi ma man nangu ko. Ousmane Guèye ak ñi ñu àndal xam leen nañu it ne du ñàkk ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite nguur gi ngir ñu wéyal li jëm seen wàllu politique. Riruñ ko mooy premier point bi nga xam ne su dee lu mën a nekk la ànd ak bennoo bokk yaakaar dem élection bañ dàquñ ko mais suñ demee nag ba nga xam ne mënta nekk ba mënta nekk ah su fekkee ne li ñuy tente mën na nekk muy demal sunu bopp keneen ku nu mën a àndal ñu ànd ak yow ah mais est ce que riruñu loolu. ADS taxawal nañ ko ci Sali Porte Dall te mu teewe woon ko ay nit ñu bëree bëri yoo xam ne jóge nañ fépp ci biir département bu Mbour.